وجه للباقي بلا انفصال جزاء باق جاد باتصال وجه للباقي بلا انفصال جزاء باق جاد باتصال وجه للباقي بلا انفصال جزاء باق جاد باتصال يا باقيا ليس يموت سرمدا بحق وجهك وجاه أحمدا خذ من أرادني بسوء فورا أخزى عسيس لا يريني جورا لي جدت بالعلوم والكتاب وبالحديث ما هي العتاب خدت إلي ما أكون معرفا إلى الجنان يوم عرفا ملكتني فيه العلوم والمنى لي خدت من جلا وما تكمنا إلي خدت فيما قد اختفى على سوى خير البرايا المختفى لي خدت ما فاق به الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني إلي خدت ما بي أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به التجاني فاق وكنت لي بالمرجان عليهم الرضوان والسلام كما بهم خدمت السلام لي جدت ما زهزا عني الدنس سرت خديم المصطفى مثل أنس ملكتني وخدت لي إحسانا ورثت في مد النبي حسانا ورثتني فقه الإمام مالك عليه رضوان الكريم المالك نفعتني لي كنت بالمنافع وخدت لي فقه الإمام الشافعي وجهت لي منك منى اللطيفة def nañ ko nam ware fayuñu ci benn dërëm loolu nag borom jumaa ji ñu ci dimbali ndax du sunu njàmbaar ñuy ñaanal yàlla nag sëñ Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér tan yàgg ci ginnaawam ndaw ñi it yàlla na leen yàlla jàppale sàmm leen teg leen ci yoonu njub li sëñ bi bëgg yàlla nañ ca tege la ñuy sàkku yàlla na gën a woom gën a barkeel tañ def ko ci fu neex borom bi ci darajay Seexuna Xaadim rafet na kontaan naa ci yëgatuma dara caabi yoo bi lan fanaan ba wàcc duggaat nii ñëw waaye yàlla xam ne yëgatuma coono bi. di leen sant di leen ñaanal ci yàlla. jóg moom mooy mottali yéene Serigne Touba ndax danoo waajoon fii waroon na siyaare ji Baytil Haram comme yàlla boole nañu nag ci ñi nga xam ne ma demoon di mottali yéene Serigne Touba jooju dañ leen di sant bu baax te di leen ñaanal ndax bi ñu jógee fii sëñ Mountakha bu baax mi def na booleeg sëñ Afe Bousso mu ne sëñ Afe na nga leen gunge ñaanal leen bi mu ñëwee mu ñaanal ñu ubbil nu barabu sëñ Touba bi nu siyaare bi nu siyaare bàyyi ko fi dem noonu nag dañoo jàpp ne comme ndaw lu ñu yónni woon lañu ñu demaloon sëriñ Touba ci yéeneem joojee tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahiim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin diggante Medina Makka Safa Marwata ak Safa def Muzdalifa dem Arafa foofu yëpp li ci waral yëpp def nañ ko gannaaw bu ñu fa bàyyi ko itam te waat nañ ci jàmm bu ñëwaat fii ci jàkkee Serigne Touba ji di ko xamal ne ko bis bu set nag bu ñu fa wàcci wut ñaari kaamil yi luñ ca mën def nañ ko la ca topp mooy lii xasaayit Serigne Touba yi moom luñ ca mën it def nañ ko te xam ne loolu la doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom rek moo doon ak bëggam nag ndokk ba nu ci yàlla boolee ba nu am luñ ca dox nuy ñaan yàlla nag di ko ñaanale ñëpp kullu muslimi wa muslima bàyyiwuñu góor mag jigéen ndaw ñëpp lu ñu ñaan yàlla faj aajo yi defal nu nawet bu ànd ak tawféex ci barke Alla ji fallu loolu daal moom mënoon nañ leen ko ci jotal ndax coono bee tax wax ji yëpp nañ ko yéenee waaw dëgg bañu waaw gone yi moom dañ màggat du ba sama xol tooy ndax li ko waral it mooy na ma ko jàppe woon ak niñ ko gisee dafa rëy ci ñoom te man jàppe woon naa ko ndaw lu ñu yónni woon rek ma demal sunu sëriñ lam fa jëlee nag xam naa ne la taxoon Sëriñ Tuubaa di wo yonent man gis naa ko loolu moom ji sàkk laa
kon nag sunu yeboo dalal sunu xel te xam ne sunu borom nangu na aj gi te ñëpp xëj nañ ci biir yàlla na sama borom defal tawfiq ak taysiir barakatul mutabarakina ngeen gudd fan yéen it gone yi te ngeen góorgóorlu nag ci sàmm ngor ak diine te jaamu yàlla loolu rek a fi nekk baax na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax di nuyu ñëpp di ziare sëñ Muntaxa di ko ñaanal fu yàgg te wér di wax alhamdulilah dem nañ ci jàmm ñëw ci jàmm alhamdulilah yoon bi moom amul benn jafe-jafe agence bi yor nañu yor bu baax ñibbi ci jàmm ak salaam waaw di ñaan yàlla lépp luñ fa ñaan rek suñu borom nangul ñu ko fulal ñu ko boole ko bépp jullit baak Seydina Muhammad alayhi salaam xalqutani fi xal imaami ahmada usman arada darari axsa aziz muqtadirin anta alqadir wal aziz laka xitaabi muqinan bi anni xillun wa hibbun laka ya zalmanni خلبتني الأعيان بالتبشير بالمصطفى المكرم البشير